général a ngi noonu gis nga ko la mu yor di bagante ma ngay def ay mystique am moom général bu Malika ndeysaan doomu Malika baa ngi noonu ma ngay def ay tegtalam ma ngay def ay tegtalam moom général mi ngi noonu ci bagage ndeysaan caat bu waalo ngi noonu ca ardo ba la jëm ca ardo ba la jëm caat bu waalo ngi noonu ginnaaw bi mu daanee ba pare dem na ca ardo ba moom caat bu waalo ndeysaan wàcce ko jox ma ko voilà mi ngi noonu ci ardo bi ña ngi koy fajaat moom caat bu waalo jëlal fëgala dugg na fëgala ah ok fëgala bu ngoro ngi noonu moom tamit dugg na ci géew bi général tamit mi ngi ci géew bi ndeysaan fëgalaa ngi noonu fëgalaa ngi ci géew bi général Malika ngi ci géew bi ndeysaan ndeysaan mi ngi noonu moom général bu Malika moo bëree nag Eumeu Junior moo bëree nag Mor Yekini moo bëree nag Pika bëreeg doomu Kayor bëreeg Baka bëreeg Félix Mendy bëreeg Tyson ngi néew bëreeg Mbaytin ma ngay xeex moom général bëreeg Bour Sine bëreeg Jam Thierry bëreeg Goro Sock ndeysaan cey général ñi ngi am benn yére xaatim faaru mbaam buñ koy jox da koy sol moom général bu Malika ndeysaan sol na yére ba day daw wër ak moom wala ñu sotti ko ci gàllaaj ndeysaan laay la oh xoolal ma fëgg la xoolal ma xale bi ni mu jekke jekk na lool way ndeysaan nee na yaayam a ngi noonu fëgg la bu ngor a ngi noonu mën a bëre mën a xeex mën a fecc cey fëgg mbokk yaayu Siteu bu ngor a xeeru ngor mbokk yaayu Keba Kanté fëgg la bu ngor ma nga noonu di daw di wër ndeysaan nee na leen tàccu leen nee na tàccu leen di wax ak général bu Malika ndeysaan nee na leen jóg leen nee na leen jóg leen laay la laa caat ndeysaan ana Baye Ma Ndiaye moo loon numéro 2 ndeysaan lamb jaa ngi ni ndeysaan tey jeudi Baye Ma Ndiaye ñëw na ngemb bu rouge la def
Baye Mandiaye ngi noonu Modou Lo numéro 2 Modou Lo numéro 2 ñëw nga ndeysaan mi ngi noonu moom Baye Mandiaye ngemb bu rouge noir la def Oustaz yor na benn fas mi ngi koy diri jëm ca Feugeula bu Ngor Oustaz a ngi noonu mi ngi jàkkaarloo Feugeula di ko liggéey takk na ko Oustaz day waxoon seen yi nekkatuma ci waaye Oustaz daa mel ni daa tëdd yaramam daw mu dem jëli gàllaaja ñëw Oustaz ngemb li côté bi noir la côté bi rouge la Feugeula ngemb bu noir la sol tout noir cey Oustaz tibb na tànk Feugeula xoolal Oustaz bi ni muy dawee cey Modou Lo Junior cey Modou Lo bu Guédiawaye Baye Mandiaye numéro 2 cey Modou Lo bu Guédiawaye Baye Mandiaye ma nga noona tànk Feugeula bi lay tibb génn ko ci biti tànk Feugeula bi Baye Mandiaye Feugeula ak Alioune Seye ngay boole 8 minutes wala 9 Alioune Seye ngi noonu moom tamit Alioune Seye mi tànkam yi am na dara de Alioune Seye tànkam yi ñàpp la def ma nga jëm ca général ma nga jëm ca waa kër général ma nga jëm ca waa kër général am na lu mu fay def tibb na fa suuf Alioune Seye nga ca côté général bu Malika tibb fa suuf lan lay def moom Alioune Seye tibb na fa suuf xaw ma lu mu koy dee waaye combat spécial baa ngi ci géew bi Modou Lo bu Guédiawaye ak Feugeula bu Ngor Feugeula bu Ngor a ngi yor kurus di virde Baye Mandiaye Modou Lo bu Guédiawaye ak Feugeula bu Ngor Feugeula kurus gi ñaari signature yëpp andi na ko soo ba léegi suuru lamb ji andi na ko man de xaw ma lu muy woo mais bu ko wuusee war naa ñëw moom Pape Diagne ndeysaan Modou Lo bu Guédiawaye ñëwaat na ci géew bi waa ñëwaat na ci géew gi moo doon ngi noonu ca géew bi ma ngay jàpp Aliou Seye mu ngi may woo naa ma abu xam nga lii la ñuy def di tooñ di ko tooñ tey jaas borom baax la jaas koro mi tànkam yi nee na nder waaw kii yéeg na diin de tey jaas ay séeréer si yaggaayu lamb tey doomu meer séeréer dëgg la bay combat bi dina neex Modou Lo Junior ak Feugeula waaw Caatu Waalo ndaanaan la waaw def na beneen exploit ci lamb fu mu jëm déedéet Caatu Waalo instant yi bu koy jël jaadu na waaw bu koy jël jaadu na yegsi na tamit xam nga fisekat yi tànkam bi mu laal wóorut fisekat yi dafa jël Caatu Waalo ba xam nga ko présentation bi Modou Lo bu Guédiawaye waaye xoolal waay wi yaa Usaama Guédiawaye waaw moom day mobilisé nag Feugeula bu Ngor daan na gën a neexee nii ndeysaan